Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. شريعتي حامل حقيقتي علم التربية ذو العز المكرم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وظير وجن ثم ذي قد فمن وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وزي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فقص بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبكي أن تخنجي تدوي سليني بايخل تي مكتوم برودو تيفي تي كادوغي سن بكولا مام شيخ أحمد تيجاني جوب سكنا سمي بتيوم تلالكو سمي لغوخول سمب سنجلا دي زيارة سيدي ومولاي حبيب الشيخي السيد الشيخ محمد المصطفى السيال مكتوم حفظه الله وأيده ورعاه نياك زيار أجنان النطر كابتن مولاي ممشيخ أحمد تيجاني سي مكيني باي خلشي مكتوم برود كانو كنت ناك فنغمان ناك موخامي ناك تبيريوم ولا ناك تبيتريو كنت ناك فكرة ناك ناك جغلسون اللوخو زيار لنيان التوفيق yalla dogal na election locale bi mu passé def nañu jangat ci election yi way aussi election législative bi mu passé ñu bëgg def rek ben jangat bu ndaw ci ben ci gox yi way inshallah am nañu ben jotaay bo xamne dinañ ko def après inshallah ak ben analyste politique momitam mëna ko tuddé analyste politique waye dama koy neub bama ñëwaat mom ci domaine bobu inshallah ñu gëna yaatal ci côté bobu élection nak élection la tuddu buñ ci démé kenn ku ci nek ka nga am yaakar né boko sanilé sa carte mu doon meilleur ci ñi ñi tab ci place ya da ngay dem sanil ko sa carte mu doon nak lo xamné kenn warul voter kenn ngir intérêt wu illa bu ci intérêt am intérêt askan wi lay doon mais pas intérêt personnel dana cadre interpersonnel yoyu bo xolé politique bi am ci sunu rew Sénégal presque da ngay gis ne ku juk bay voter ji rek intérêt personnel mo ngay jital mais jitalo intérêt bo xamanteni moy yaatal rew mi ëlëk ay aveniram yalla ngi dogal tay ñu bëgg ñëw ci benn ci département yi muy département bu Tivaouane yalla dafa dogal élection législative yi ñu génn coalition yeewi askan wi mo fa gagné li gëna tax nak ñu def vidéo bi moy dafa melni ñenn ñi nga xamné gis nañ leen ñuy jangat ci cadre bobu dañu jitalul wax deug deug politique ak intérêt bi nga xamanteni mom lañu wara jital ci vote wo illa ñen ñi dem ba japp ne politique tiawon politique pass pass la et pourtant warul démé nonu par rapport ak ni ko nit ñi waxé tiawon de coupe Seyd El Hadj Malick la ni tax ñi waxit moy Seyd El Hadj Malick dafa am lu mo xon moy dafa xon ne sama kër yalla la sante lolu sax mo tax li ñi wax ñu sañ ko wax ngir yalla kaddom gogo ak fatali ñi nga xamne dañ ci doon yëkëti yenn xéetu kaddu yo xamanteni dafa safanu ndax politique warul nek wax ju ñaaw ndax bu démé ba nit ñi ngay rombé ñenn ci doomu adama yi ñenn ñi ci garam place ñi bulut tégal reyna la rayuma la tégal reyna la rayuma la bu ñëmé tay ba politique ñi ci duggal genre jeu yoyu rek pass pass mi ngi nek en danger té gis nga nit kuy bakku rek yalla dina la nattu té itam bu féké tann dafa jot té ñi xëccu pour ñu jox leen yow xamulo ci kenn sen avenir bo mënu tann bayil ñu tannal la xam nga wa khayr wala takhtar fa kayf ikhtiyaruna fa inna maghabatil umuri taghib wa khusayd al hajj malik bobu dang koy natti ci lepp lo xamanteni gar na ci sa kanam
bo xamul fo ci jëm tan lol ndax fa inna maghabatil umuri taghibu ci yow lol motax bu fekke ne yalla dem na ba dogal limu dogal il faut nit nanguko parce que nit bo nangou li yalla dogal da ngay dugg ci kam amna ci ño xamne da ngay gis ni wax ay kaddu ñaaw te kenn tax ñukay wax dina ko tuddu mu cheikh seydou mohammedou mustapha sial maktoum et pourtant dama wax ne mom de budé ci réew taxaw na réew fam ko wara taxawé budé ci diiné taxaw na ci fam ko wara taxawé budé ci tariqa bi taxaw na fam ko wara taxawé hatta ba ci kër mamam cheikh seydou alhaji malik ci ali ridha al malik parce que seydou alhaji malik lu nit meuna wax mawdo jang ak jangalé modon nitem défar nit bu ëlëk bu taxawé ci kanamu yalla boromam mat yalla jam yalla am fiext ci ne ki li taxon may wax inni ja'ilun fil ardi khalifa mat nako seuk gis nga combat bobu gis nga politique bobu ci le serigne mustapha nek musul noppalu lepp ngir défar doomu adama ba ci politique bi nga xamanteni sax ci la dugg yittim yep moy ñu def politique autrement bu bokul ak ñi fi nekkon niñ ko daan defé motax gis nga njabottam coalition buñu dugg fuñu dugg and ak ñoña ñom dañuy ñew par rapport ak li Serigne Moustapha def ci ñom dañi dem ba image bobu moy nekk ci biir jëflanté parce que politique du wax du ñaaw ci lolu ma gis ci am ko xamné li tax ma né parce que amna ci lo xamné dara jaruko dama gis ben statut ci jamono bobu am ko bindi wax ne département bu tiwawol bu ko yewi askan yu gagné ma xamné awma ci ci cheikhou tidiane allahu akbar mais gis nga mom mi koy wax sax xamna ne amul ciir ci cheikh parce que gis nga ciir bi la yalla jox lolu benen affaire la parce que ki dem ba jël ciirum ci cheikh nahoura tidiane nar ko tek ci balance ngir politique bu diou gagné koko dafa am ñu ca yegg dafa am ñu ca yegg mbubit bi duñu tuddu ñom demal ci lamine geey ak sengor mal ci lamine geey ak sengor mais mbubit yi nga xamanteni ci whatsapp yek tiktok yek instagram yek twitter yi lañ def seen yitte ba nopi bëgg wax ne seen cër ci cheikh na tidiane bu yewi askan yu gagné ñu xamné amuñu cër ci cheikh comme bu fekke da ngeen dool tester seen bop kay leer na ci ne amu len cër ci cheikh na tidiane mom mi waxone mom mi bind li mu bindal wax ne jeune tidiane bu ci and ak yewi askan wi te wulu sa bop jeulal sa sajada nga tok ma jeul sama sajada tok bala mat waxtu ma wacce la wa koka ben xamul la yalla lay dogal ci ezelam la yalla nopi na dem kon déjà lam waxone bu yeyu askan wi gagné tiwane ma xamné awma cër ci cheikh koko yalla nattu nako xamal ko nako amulo cër ci cheikh waye tam lam waxné jeunti jane bu ci wolu sa bop nañu tok ci cruise bala mat was waxtu ma wacce la koko faté na pass pass bi dox ci digënté mak boromam ba jël politique bi nga xamanteni intérêt personnelam wala xolam wala yegyegam la doon waxé té fekk na xamul sax fu yefi jëf ëlëk mais bi ci gëna rélu nak mom mi doon bind li nak parcel la dëkk mu wax ni parcel assené bi ma dëkk yewi askan wi su fa gagné da leen ma wowe mbaccio ndjay wala ngeen moy wowe ndey ndjay banaya borom ri tambalé yene choisir man ñim tut ni sa xawmako mais xam nga nit ki nga xamne ñoo ngay suivre ba nopi bëgg wax ne am nga cër ci cheikh koko da fay doy war xamna ko ko xol mom bo moy tut xaru jina jarul moy tuddu turam ndax suñu tuddé turam mu yaqku ba faw mais mbokk yi fi rew mi toll nga xamne bo xolé état ni muy doxé ak fi rew mi toll ci askan buñ jëgmalé élection nit di wax né votélal Macky Sall wala Macky Sall la andak wala juglen andak mom
deug yow saw askan xam nañ ne sa askan yittelu la mais sa poste mo la yittel ñoo ñu sax da nga mën nga leen duggal ci xawmu na aquluhum khalat min fikratin tahurat comme nako mam cheikh waxon ci ya senegal bakaytu kullu bukain li tawakhul shubban fil ba'sa serigne mustapha dafa wouté ak kilifa yi bari ni ñuy défé politique ndax tay bari na ci serigne señoy tuddu ño xamné ni ñuy andé ak nit moy rokki mi rokkani bo bëggé ma hôtel la mak samay talibé ndax ñom talibé lañuy tuddu mais bu dé serigne mustapha njabot lay tuddu ngay dégg état wax ak yow té la ah kay hôtel ma yak say talibé mo jox la nangab nga faté bay len xel la mam ci waxon ya sadatal nas gharratkum zununukum bi dawlatin sha'nuha rafd ad-diyanati way cha bir fa in lam taqumu fa mawtu ad-din muqtarib in al-qiyam lakum awla al-ibadat li tax mané serigne mustapha da fouté ñu bari ci walu politique mo ñu ci bari état daf leen di jox ay privilèges jox leen xaaliss jox leen doole ñu ñeu and ak état mais sunu goor gu tedd gi nak mom buy and ak yow sax mo lay jox te deg ngeen Ousmane Sonko wax ko ci clôture de meetingam mané serigne mustapha dafa jël ay autom jox ñu ba ci ambulance bi ñuy top sax mom mo ñu ko jox au contraire ñu ci bari yow ya leen di jox ay enveloppe ñu wo seeni talibé né man kat lima gis yépp diw moma doy fekk na diw doy la enveloppe mo la doy nga and ak mom nga gis ci fi ko xamanteni dina taxaw yak état lu melni xamé élection ñew état gisé ak mom ci souf mu wëlbeuti ku dem and ak mom li xalé yi di wax loy wax wa koñ ba bo démé loy wax wa koñ ba bu ko défé nak tiwa won dekkub lèr la motax candidat bu fuy guiné la doon meilleur candidat du doon ko xamne dañ koy samp ngir xex ki wala xex ki tiwa won jikko bu ñaaw lay xex jikko bu sellut lay xex pass pass yu sellut lay xex lama deggon mam ci wax dama fatte kim wax xawma nakal wax mo doon wax ne dossier tiwa won ëlëk ci kanamu yalla avant Seydil Hadji Maal di ñew tiwa won dossier bobu ëlëk ci kanamu yalla yalla na reer parce que lata maudou ñew lim fa fekkon ci xetu ciedo fekk fu ci xetu ñaawteef yoya la tiwaawon di balé waaw motax candidat bu mu ci mëna doon mo xam muy bu pur mo xam muy bu keneen liñu wara ñëk xol ci mom moy ki yenn valeur mo nekk ci mom est-ce que ki amna valeur buñ koy nawé ki lum fi samp lo xamné pass pass ya nga ci yoko mais buñ ko def da ngay gis ku taxaw fe comme li ki bind légui waxne bu yeuy askanu gagné département tiwaan ma xamné awma ciir ci yalla awma ciir ci yalla et pourtant machallah serigne mustapha ak ciir bi ko yalla jox te wama yantiqanil hawa musuma digg fum dogo ci ay résultats dedet ni élection yi di ñew diw day gagné wala nangam xolal ba ci bu macron bi bim koy junj kërok ci sargal bi daf ne pourtant bobo mom xamna fi rew mi jëm mais daf ne nañu bay ba ëlëk buñ xamé fi Macron jëm dañu xam ëlëku Sénégal fu mu jëm et moment bu goor gi wax lolu man mi di wax ak yow sax xawmo né bobo le lendemain mo né kon élection législative bu France ca ngon nga Macron perdre majorité ci sen assemblée nationale mais bobo ñun xamoon nañ né Sénégal fi mu jëm ëlëk ci législative Macky day perdre majorité té yi ñuy def ñep ay takalé ak ay tap daaxé mais amna ci lo xamné bu jaar yo nek lo logique xamné amul mais imaginer ko amone 125 nga wëlbeuti ko di xëccio ay 82 lolu échec wéso ko ku amone 125 wëlbeuti ko yow di xëccio ay 82 83 koka war nga xamné yow ba nga perdre yagg na lool nak mbokk yi lañu bëggoon wax rek as tout ci ñennat ñi nga xamné sen façon biñu analyser ci walu politique dafa xaw doy war ki nga xamne nak mo nekkone candidat ci tiwaone di Massa Tassamba mang koy nuyu bu baax di nuyu
sama yaay adiama mi mbay ñaanal ko tawfiq ma sa nit ku bax la man xamna ko wala amna luma xam ci mom bo tax yalla ngi dogal anniversaire mam cheikh ahmed tijani le 15 mars bi passé mak mom ñoy yëndendo tiwaaw ci kër yaayam mama mami kërak ñu waxtaan fa lu sori ci walu daara yalla xam nako nit ku modeste nak nit ko xamne def nañ ci mom lu ñu wara def ci mom yegé nañ ko ci jikko yi nga xamanteni ëlëk am nañu yaakaarne bu nekk ci assemblée nationale lepp lu député wara xéxal askanam lepp lu ñuy xaar ci député dina ko taxaw ba mat seuk mom ak ñeneen yi nga xamanteni ño bokkon ci coalition yeeyu askan wi bu ko defé nak ci pur bari na ci ño xamni nek nañ ay député ben conseil lay joxe fofu par rapport ak nama ko defé won ci élection locale locale dama xone ñaari p mo nek ci sen kanam muy pass pass ak poste gis nga pass pass ak poste bo jilé poste def ko ci sa kanam né mom rek ka fi nek da ñak sa pass pass ba paré ñew ñak sa poste mais bo jilé sa pass pass def ko muy sa priorité sa pass pass bobu moy léral sa yoon dëgeural sa poste kon ñaari pays bayi len ko xel xamné sen poste mënul colorer sen pass pass mais sen pass pass mën na colorer sen poste bari na ci ko xamné amna poste jox lañ ko poste jox ko ay privilège mu faté pass passam té pass pass bi li lié sa digënté ak sa borom pass pass bi nga défé tarbiya pass pass bi li yigilé ci kaw ba ngay nané ci hadratul ghaib ba ëlëk bo jakarlo ak yalla moy la ma sha Allah li nekk ci yow dé santal kiko def ci yow koko bayiko xel kon pass pass ak poste jëlal sa pass pass xamné poste nekkut luy sax ba faw té pass pass ba ci sa kanam borom da fay sax tay taxaw poste nak ay at la rek mu jeex parce que kenn du sax ci ben poste ba faw mais pass pass nak pass pass kër bi nga juddo ba ni nga day ba poste dabla ba poste bi jeex pass pass bob muy continue ba ci sa kanam borom ndax tay ki nek député exemple te bokku ci al mustarshidin ëlëk bu député ak député jeexé da fay rester nek al mustarshidin parce que lamuy yek famuy nané lay tax mu man ci digënté mak boromam amul keneen ku mëna jox képar gi la kon nak loolu ma ngi leen koy bayyi lo xel ngeen xamné fa ngeen jëm lima déggon sëri musta wax bes mune yeen ñi di ñew li ñuy def ci yeen bu ngeen roté ba paré fu ngeen jëm ak mom moy yow fo addo war nañu xamné am nga kilifa waye bo jëfé sa jëf confirmer sa cadeau té muy intercoalition yeeyu walu yépp kenn ku ci nek bayil xel ne biñu lay investir dafa am yaakar buñu am ci yow ngir indi rupture ci assemblée nationale bi fi nekkon kon nak yaakar bobu yalla bu mu tass yalla ngeen deugereul yaakar yoyo ba nga xamanteni lepp luñ doon sentu ci yeen yalla defal len ko bu ko defé nak serigne mustapha khalis du leral position bari na ci ño xamne tay bo len digge ñi wax mu wul len xaliss tax ñi wax waye jitaluñ yalla ci seeni position bu nit mëna jël nak ci rew ak lu mëna doon yalla nga ci wara jital xol parce que serigne mustapha bu ko neexon def ni ñeneen ni waye ku am lepp serigne mustapha amna lepp li tax mune amna lepp xam nga moy lan moy gis nga ku am yalla parce que pouvoir yi dañu ëppante doole té pouvoir spirituel bokku la dara pouvoir yu njal xaan yi lolou dina ci joxe ben exemple ngeen balma li tax makoy sañu joxe moy ci mom la déggone mu wax ko pour nga comprendre limay wax ci pouvoir yi dama dégg ci mom serigne mustapha sama jumul ziar lendemain gamuna 2007 mune jamono bi mam abdelaziz si radhiyallahu anhu fekke matnya dafa dégg dañ serigne salim mbake fek abdou diouf am baat bu wax waxne bim limé tiawal mune lu ngeen yootu jotul len ko man ma yootu ko jox len serigne salim mbake waxne lolou de bu amé ngeen wara sétat sen bop parce que abdou diouf ci bopom mom mo wara na tepp
du jot ñom ci seeni barké maam ñu yootu jox Abdou Diouf xana dégg nga légui fi may waxé parce que état bo démé ba yow état sa yi la bëggé gis la fum la soxla nga daw ñew tektale di ci yow xamul sa bop mais ku xam sa bop deug wala état soxla ay at dina daw ci sa ginnaw pour jot ci yow tuddu mëna jot ci yow bu defé le serigne moussa xone sama kilifa défal na ma lepp défal na ma waye mom itam ci demba défar nañu défal nañu yalla xam nako ñewuñ kenn ci jikko ñewuñ kenn ci am ñewuñ kenn ci lenn nak ngir yalla ak mom kon bu ko defé li rek lañ bëggone indi ngir fatali nit ñi ci cadre tiwaone parce que tay tiwaone ay université ay daara ay xam xam ay jikko rek la mérité mais mérité wul ñi tok di wax xéetu bu départ bu di gagné ma xamné awma ciir ci yalla ma xamné awma ciir ci cheikhou tidiane de len mo wowe mbaccio ndjay wala ngeen may wowe ndey ndjay banaya xawma ndey ndjay banaya wala xawma rita mballe yene choisir façon wax yi dafa ñaaw mais gis nga yalla ku yimi la amna lo xamne ko def rek yalla natou la ndax mam cheikh la deg mais serigne moussa sax moko xamne mam cheikh dafa am ko xamne daf doon ki rek woné yalla fum fekk jitt rek jatt ko mu taxaw néna mu wax ko mam cheikh natou ko indi ben jitt naka jettal mu jatt ba far rek tek rek jitt bi fett ko mune goor gi ne ko jettatal xamna da nga djum nena mu defar ka djit ji fet ko mune wuy sama ndey goor gi ne ko jettatal menen 3ème fois bu ne djit ji mer waaw waye bim koy tegat ak biko djit ji o mune ko yalla bëggul kenn di titre ci ben façon bi bu ko defé lo rek mbokk yi lañu bëggona indi bayilo xel nit ñi rek inshallah en la yalla barkel te yalla doli tawfiq te yalla motali yeen yeb di félicité bu baax waye askanu département de Tivaoune sen taxaway rafetna yalla yalla barkel te yalla motali insha Allah taala gisna sax ño xamne ci sen meeting hadratul juma def nañ ko ci benen camp bi lolu fowé tariqa bi la fowé tariqa bi la pe yegg ci politique yegg ci hadratul juma diko meetingé mais ki def lolu jour bobu la waron xamné dañu rek ndigam jour bobu la waron xamné dañu rek ndigam parce que tariqa bi kenn duko fowé ak yegg ci hadratul juma tok lepp mu woor la ni meeting la nga fokk né lolu kessé la lolu rek mën na tax ñom ñu ñak kenn ku ci nek sa bureau de vote ya dañ la fa seulum préfé dello ci wat xel rek dello wat sidi haji malik limu mom fatali ko wat sidi haji malik yittem fatali ko wat sidi haji malik yeneen xamne tay ji cheikh sayyid mohammedul mustafa sel makum role bim ci jouer tay ko waxewul bakkan waxe yalla rek tax xamne tay ji muno xol ci kaw suuf kuy jouer role bu dayni bi serigne mustafa di jouer ci keparu mam sayyid haji malik leral na xol ci taysir leral na xol ci khilas leral na jëm yak xol yeb kon nak fas al ujibka bi anna nural mustafa tahurat bihi al arwah wal ajsam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maktoum prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification patrul futuri hatmul maktoumi hawi shari'ati hamil haqiqati علم التربية ذو العز المكرم ما شاء الله.